neex Saalum Saalum lan moo tax nga jël ko. Saalum Saalum dara taxul ma jël ko de bàcc moo ko jël waaw. waaw mais bàcc moo ko jël mais lan moo tax nga bëgg yow yaa bëggoon a bëre ak moom moo tax combat bi taxaw. bëggoon lu doy waar rek moo taxoon mu jël ko xam naa. da nga bëggoon lu doy waar. waaw. lu doy waar nga bëgg ci moom. lu doy waar laa bëggoon ci moom kay ndax mujjatuma koo am. lan moo tax nga ne mujjatoo koo am. daa dugg kaso. waaw ku dugg kaso rek dañ koy ñaan yàlla mu génne ngeen continuer. dafa am ñaan fu muy toll moom. loolu ñaan mënatul ci dara. waaw. li tax nga wax loolu. lu xes dugg bu pare bu caabi féetale ginnaaw. loolu yoonu luwaa moo ko fi bàyyi. waaw. waa léegi incha allah dañuy ñaan yàlla génn te incha allah xam naa fan yii dina génn. même bu génnee it nekkaat yeneen situation yu ko fi dugaloo nit. du tax mu day delluwaat rek. parce que li tax nga ne day delluwaat. ñaata yoon la fa dugg. waaw loolu ndogal suñ borom la. ndogal suñ borom ñaata fois. xaw ma bii mooy xaw ma 4e fois. nit kay bu defee kaso comme Mayga loolu doxul. kon da nga bëgg wax Saalum Saalum da ko am Mayga la ko jàppee. Mayga la ko jàppee kay 4 fois lañ ko jàpp. waaw loolu kay saaru Mayga la ko def. nan la ko defee saaru Mayga tamit loolu yàlla suñ borom moom mooy dogal lu ko neex rek. comme xam nga la yàlla du dogal. comme buñ la fekkee ci benn affaire tu mosoo koo def. bu ko defati. ndax chaque année ñu fekk la ci. loolu yaa koy fabriquer lu bopp. waaw boo defee lu la warul mën na la cee fekk. ndax boo xamee ni lii ma tee benn affaire ñu koy tere buñ ma ciy fekkee ci loolu. dinaa ci jëlee lu mu naqari nga tox di ko def. loolu ku lay ñaanal it day sonal ngaamam yi de. waaw ndaa du ñaan buy nangu. waaw lan nga wax loolu. loolu tant sax la.